sunu borom subhanahu wa taala lu nu ko sant du doy moo tax ci bés boobu warteef la ci nun ñu yokk li nu ko daan sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu nu ko lëggéeyal du doy lu nu ko mën a defal du nu dab xàqam kon warteef la ci nun bu bés boobu agsee ñu dundal ko ci lëggéeyal ko donte moo nu war bés bu set amut lu nu yàlla defal lu gën jëmm ji moom sallallahu alayhi wa sallam kon bés bim nu ko wàcceelee lu mat a fàttaliku la lu mat a màggal la lu mat a bége la lu mat a sagoo la sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg yonente bi lool sallallahu alayhi wa sallam ba noo mel ci yonente bi rek mu mel ko ci yow moom yàlla tabaraka wa taala loo ko lëggéeyal lu mu tuuti tuuti yàlla fay la ci lu la laneen munta may guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci ganee àdduna moo màgg lool ba tax na màggal ko moom guddi gi li ci nekk ci ay njariñ kenn mënu ko natt gaa yi yàlla yi wax nañu ci lu bari waaye mënuñoo indi lépp waaye nag ñun ñi ñu war a tegtaloo mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ŋànk diine ji di ko sàmm bu baax a baax waaye dañuy jukki ci ñooñu rek indi lenn ci li ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wax boo yëree jazbul qulub li allaami al ghuyub Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu gannaaw ba mu nettalee xew-xew yi am ci guddi googu muy yu am solo te kéemaane lool waaye xataayu waxtu wi tax na duñu ci mën a jaar Cheikhuna da caa teg ne mawliduhu muazzamu mubaarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum mu ne moom Cheikhuna al Xadim guddi googu nga xam ne ci la ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna guddi gu màgg la guddi gu barkel la guddi gu ñu xormal la mu ne màggal guddi gi nag day lu war ci képp koo xam ne fekk na la ci kaw suuf li tax nag màggal guddi gi di lu war mooy njariñ yi mu làmbo moo tax mu teg ca ne taadimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati li muxlisin muazimi mu ne màggal guddi gi ci nu dëppoog sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ànd ceeg yéene ju sell dañuy wommat ba tàbbal nu àjjana mu ne day waral tamit yàlla dolli nuy xéewal mu teg ca ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarimaw wa azimi mu ne ku màggal guddi gi defu la xisaab yowm alqiyam maanaam kenn du seet say jëf bu bés penc ba da ngay jàll dara du la tardeel moo tax mu teg ca ne kon defal li guddi gi yeyoo muy wormaal ak màggal faxtarimaw wa azimi mu teg ca ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami mu ne képp ku màggal guddi gi mel nga ne ku teewe woon xare badar ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ak noone lislaam ba sa bakkan des fa mooy fa ka shahidin shahida mu ne nag lii mu wax fu wér la ko teg bi gayri wahami te bokk yi dee ci xare bi lislaam bokk na ci daraja yi gën a kawe rawatina nag xare boo ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam